sax am na lu ma leeral wax ne waruma ko woon a leeral mooy fi ma nekk laay wax. nekkuma ci ay Sonko ñii Sonko nekkuma ci loolu de man dëgg ma ñor politique bi may wax nii añuma ci reeruma ci ndekkiwuma ci xaaruma ci dara am naa leneen lu ma gën a ñor sax ay politique mais gis nga nag sëñ bi gars yi li ñuy bëgg a def dafa yomb Sonko dañuy ñëw ne la Sonko rebelle la nga ne non du rebelle ñu ne non Sonko kon te alalu terroriste yi la yor nga ne non yorewu ko ñu ne non kon Sonko du waxkatu dëgg nga ne non Sonko li muy wax pourtant dëgg la ñu ne kon Sonko li muy woote gëmu ko dafa bëgg a falu rek nguur la bëgg nga ne non pourtant wanewul loolu li muy woote gëm na ko pourtant ñu ne non Sonko dafa bëgg jigéen nga ne non pourtant Sonko li ko xale bu jigéen bi waxal lu dëgg ñu ne non Sonko Atlas ak xawma lan mooy 94 milliards da cee bëggoon a lekk nga ne non pourtant famille boobu li ñu wax wane na ne Sonko yàlla lu doon defal lekku fa. maanaam diaboliser waaw non xoolal xam nga li ma lay wax nii Sonko lii nga ne nga naan non ñu ne la yow yaa ngi faral Sonko di. ana faral man ba léegi faralaguma di dañuy ñëw ne la ni kii rebelle la da ngay nangu ne léegi faraluma Sonko kon léegi damay nangu ne rebelle la te leer na la yow kii li ñuy wax du dëgg maanaam nit ñi li ñu bëgg a def la ñu war a bàyyi man Sonko ak Macky Sall laa yemale ak ku dul ñoom dañuy ñëw bëgg a jël benn doomu aadama teg ko ci jàpp ko di ko jabu liise Sonko billahi wallahi tallahi man damay toog ba mu yàgg dama ko yërëm